askanu Sénégal maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ko nuyu ak fépp fu ñu mën a dégloo ñu bàyyi xel wala di ñu seetaan ci àdduna di nuyu ñëpp di woote daje bi ginnaaw bi nga xamante ni dama jóge ci benn tournée politique nationale boo xamante ni commencé naa ko weer yi tournée boobu li ko waral mooy samp drapeau Guelwaar ci biir Sénégal samp drapeau Guelwaar ci xolu Sénégal ndax Guelwaar dafa war a nekk parti politique bi ëpp doole ci Sénégal parti politique bi ëpp doole ci taarixu Sénégal waral may def tournée politique boobu samp drapeau Guelwaar waaye aussi di dajale waale ay parrains yi nga xamante ni ay doomu sénégalais ñoo ñu ko yéene waaye aussi waxtaan ak askanu Sénégal ci suñu projet de souveraineté bi nga xamante ni am nañ ko ci réew mi tournée boobu yóbbu na ma Kaolack tournée boobu yóbbu na ma Diourbel tournée boobu yóbbu na ma Louga tournée boobu yóbbu na ma Saint-Louis tournée boobu yóbbu nañu ba Matam ñu def fa ñeenti fan tournée boobu aussi tax na ñu sillonner la région de Thiès plus particulièrement le département de Tivaouane pendant 6 jours le département de Thiès pendant 3 jours mais tournée boobu aussi indi na ma région de Dakar plus particulièrement dans la banlieue bu Dakar muy Kër Massar muy Pikine muy Guédiawaye dernière étape bi ñu mujj a def mooy fële ci Sédhiou ñu def fa ñetti fan def Sédhiou def Goudomp ak région bi yëpp les 3 départements fu ñu fi dem askan wi génn teeruñu surtout rentrée bi nga xamante ni def nañ ko Sédhiou avec les jeunes mu rentrée bu am doole jeunesse su Sédhiou génn teeruñu bi ñu yegsee ci Sédhiou étape boobu la am un préfet et son commissaire de police nga xam ne dañuy dugg lu seen yoon nekkul xamuñu seen responsabilité xamuñu seen mission di ñu jéem a xoqatal ngir bloquer suñu cortège yàq liggéey bi nga xamante ni moom la ñu doon def. J'ai dit que un petit préfet ne peut pas arrêter suma caravane, ne peut pas arrêter ñun suñu cortège. Un petit fonctionnaire simple mënul arrêter suñu cortège wala liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def muy tournée nationale di waxtaan ak askanu Sénégal. bi mu amee ma xamal commissaire boobu nañ jël seeni responsabilité mais amuñu dayoo amuñu benn maqaama arrêté liggéey bi nga xamante ni tournée boo xamante ni ñu ngi ko doon def ak lépp lu ci mën a génn na xam ne moom préfet boobu ak commissaire de police am ñoom ñooy nekk responsable situation boobu ma bëgg a taxaw ci loolu ndax def naa 8 régions du Sénégal war a entamer 9e 10e région je suis le seul leader je pense dans ce pays bu def 8 régions de tournée ci région bu mu dem lu mu néew def naa fa 3 jours nga yéen la presse nag am ngeen les leaders médiatiques que construit ñi leaders yi nga xam dañu construire seen base médiatique dans les médias mais moi je veux construire sama base politique au cœur du Sénégal profond 8 régions war a entamer 9e région foofu laa bëgg a avertir les préfets
yi nga xamante ni ñu ngi ñuy xaar war naa dem Kaffrine war naa dem Tamba war naa dem Fatick war naa def Kolda ak Ziguinchor yooyu ñoo ma dese déglu leen bu baax li may wax je m'adresse à tous les préfets nañ ma dégg préfet bu mënta interdire Amadou Ba mu def tournée politique am yàlla xam na ni mënuloo interdire Babacar Diop mu def tournée politique am dama koy bamtu mani damay continuer sama tournée politique j'avertis préfet yi nga xamante ni seeni dëkk laa jëm préfet bu amul dayo préfet bu amul doole mën na wax Amadou Ba mu arrêté tournée politique yi Amadou Ba di def préfet bu mënul loolu yàlla xam na ni mënuloo tee Babacar Diop mu def tournée politique am je suis très clair je suis formel sur cette question bu Amadou Ba dee def tournée politique am dinaa def sama tournée politique am bu Amadou Ba dee def tournée économique am dinaa def sama tournée politique am su Amadou Ba dee seeti ay militants am dinaa seeti samay militants dinaa seeti des Sénégalais muy préfet muy gouverneur muy ministre de l'intérieur bu mënta tee Amadou Ba def tournée politique am yàlla xam na ni mënuloo tee Babacar Diop mu def tournée politique am mënu ko et je les attends sur le terrain man lépp lu ma wax assumé ko lépp lu ma wax assumé ko lépp lu ni dinaa ko def aussi je l'assume su ma leen neen tey jii dinaa marche interdiction préfectorale mënuma tee marche man bokkuma ci ñi nga xamante ni dañ leen di tey def marche wala ñuy laqatu ci ay salle de conférence naan nangam ak naan wala naan décision préfet décision lu ma leen mus a wax def naa ko un préfet un gouverneur mënuma tee man samay responsabilité ma jël ko dans ce pays là un préfet un gouverneur un sous-préfet un petit fonctionnaire mënuma xañ ak droit yi nga xamante ni état de droit moo ma ko may je suis clair et j'avertis tous les préfets tournée politique yi ñu tàmbali ba def 8 régions dinañ ko yeggale ba def les 14 régions du pays def la diaspora préfet buy politique wala ngay dugglu sa yoon nekkul wala ñi lay politique loo wala commissaire buy politique wala ngay dugglu ci sa yoon nekkul ba ni da ngay bloquer cortège kon na nga ñu xaar soo ñu xaaree lu am rek na nga xam ni état du Sénégal moom mooy responsable mais Sénégal gii ñu bokk ku fiy noyyi muy un petit fonctionnaire ak lu mu mënti doon wala ministre ku ñu mën a tee def tournée politique amul xanaa bu boobaa état du Sénégal day interdire Amadou Ba mu def tournée politique mais su Amadou Ba dee def tournée politique am di wër Sénégal di seeti ay militants di def ces pseudo tournée économique yi nga xamante ni daf koo laqatoo di politique dem ci gouvernance yi di fa recevoir ay militants dem di utiliser institutions yi di fa recevoir ay militants di fa def ay meeting am di fa def ay réunion politique am ba yenn heure tardive yi mu koy mobiliser di ko paralyser institutions yi ku mënta tee Amadou Ba ku mënul tere Amadou Ba tournée économique am mënuloo tere Babacar Diop tournée politique am je suis clair kuy noyyi laa wax ci Sénégal du président de la République du ministre de l'Intérieur du gouverneur du sous-préfet du un simple petit fonctionnaire ku mënta tee def Amadou Ba xanaa état du Sénégal interdire Amadou Ba mu def ay tournée économique am wala tournée politique am bu boobaa ñun ñëpp ñu bokk ci yam les mêmes droits yi Amadou Ba am les mêmes droits yi Amadou Ba am di wër Sénégal les mêmes droits moom laa am wala mu ëppale ko les mêmes droits yi Amadou Ba am wër Sénégal les mêmes droits yi Amadou Ba ñëw Thiès di fa politique ah ca kenn xoqatul ko ñu bàyyi ko ak dëkk ba les mêmes droits yi mu am dem Saint-Louis wër Sénégal même droits yi la ñu am en tant que candidat même droit yooyu kenn la je dis bien personne du préfet yuy tiitalaate wala di jéem a di jéem a xoqatal comme on le dit en wolof mënuñu tey def suñu tournée politique yooyu nga xamante ni jël nañu décision continuer ko ngir dem ci 4 régions yi nga xamante ni ñoo ma desal ma matal tuuru Sénégal te encore je rappelle région bu ma dem lu mu néew def naa fa 3 jours
am na région yoo xamante ni benn département def naa fa 6 jours département de Tivaouane benn département wër naa ko 6 jours nekk ci département bi rentré wu ma Thiès di fanaan ci département bi ak baykat 6 jours sillonner le département. Donc j'ai un ami qui a l'habitude de dire que on est dans du sérieux, mais FDS Les Guelwaar ñun ci lu sérieux lañu nekk. Et ci jamono boobu suñu démocratie bi nga xamante ni yàgg nañ ko suuxat mu dëgër ci ay waxtaan depuis président yi fiy jógee yëpp muy président Senghor am na lu mu fi bàyyi muy président Abdou Diouf muy président Abdoulaye Wade ba démocratie boobu may Sénégal taxawaay ci démocratie ba mu jur ay élections yoo xamante ni du am di xiiroo ak ŋaayoo waaye ba mu jur ay élections yoo xamante ni am na ay alternance Sénégal ñaari alternance démocratie boobu moom la Macky Sall salfaañe ca mu nar a jur fitna ci biir réew mi ndax processus électoral ci démocratie day nekk lu consensuel ñu waxtaane ko ñi ko bokk siq mais processus électoral boobu ci Sénégal amul benn waxtaan ci biir processus électoral boobu dafa am Sénat mu am ci taxawaay bu am solo président Macky Sall xëy dàq tous les membres de la Sénat à 3 mois de l'élection nommé ay membres yu bees sans aucune consultation sans mu waxtaan ak opposition bi sans mu consulter opposition bi loolu que jeexal na yaakaar naa ne li ko dese mu góorgóorlu ba am woy wu rafet moom la war a ji ma wut mais du situation bii nga xamante ni moom la bëgg a imposer Sénégalais yi un processus électoral corrompu un processus électoral infesté un processus électoral boo xamante ni yow yaay tànn ki bokk ak ki dul bokk un processus électoral boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo war a saytu élection yooyu à 3 mois de l'élection nga jël la décision daal di leen di dàq ñu am njàqare bu rëy ci élection yii di ñëw mu nar a nekk ci élection yi nga xamante ni nar na juraat fitna fii ci Sénégal ndax lii Macky Sall bëgg ak régime am loolu nekk na loo xamante ni duñu ko nangu ñi nga xamante ni ñoom la président Macky Sall nommé yu bees yi ñun wóolu wuñ leen waaw seen intégrité seen impartialité seen neutralité dañuy ñaan ñu démissionner ñu tekki seen ndomba tànk ci boppam ñu démissionner ñoom ñu tekki leen seen ndombay tànk parce que nekkuñu ñoo xamante ni ñun wóolu nañ leen te processus bi ñu leen tànnee aussi baaxul te loolu am na débat yoo xamante ni yéen journalistes yi fekk ngeen ko ci fan yi bu baax a baax ci loolu aussi li may Macky Sall muy dérouler aussi à l'absence d'une opposition capable de prendre en charge les questions électorales c'est ça la vérité Sénégal musul toll fii ci démocratie 2000 bi alternance di am amoon na une opposition bu taxaw bu jël en charge la question électorale sur cette question aujourd'hui opposition bi amu ci agenda l'opposition n'est pas capable aujourd'hui de prendre en charge sérieusement la question électorale le processus électoral loolu aussi suñu faute la ci boppam suñu faute la au niveau de l'opposition moo tax FDS Les Guelwaar maa ngi ñaan bépp candidat maa ngi ñaan bépp ku am taxawaay ci wàllu démocratie au Sénégal képp koo xamante ni processus électoral bi ñor na la képp koo xamante ne àq ak yelleefu doomu aadama ñor na la ñu mën a taxawal un front boo xamante ni dafay défendre notre démocratie mais front boo xamante ni day xeex ngir ñu am un processus donc électoral boo xamante ni dina transparent boo xamante ni aussi dina inclusif parce que inclusivité boobu mooy képp ku ci war a bokk ci processus électoral boobu aussi ñu bàyyi la nga daal ci bokk front boobu ñuy xaar ñun ubbeeku nañ ci waxtaan ak képp koo xamante ni am nga ci ay xalaat am na ñu ci contacter aussi ñun ubbeeku nañ ci l'essentiel que nañu taxawal front bu taxaw ngir aar suñu démocratie ngir xeex ñu am un processus démocratique un processus électoral boo xamante ni dina jaar ci yoon waaye loolu jotewul dara ak yenn xalaat yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy wax di wax ay report élection FDS contre na tout report de l'élection présidentielle nañu respecter le calendrier républicain ci présidentiel dañ ko mus a respecter ci Sénégal depuis Senghor ba léegi
donc ñiy wax ay reporter élection FDS les Guelwaar d'accordul ci reporter élection man aussi en tant que candidat d'accorduma ci reporter élection yi kenn du ko reporter li ñuy def li ñu war a def en tant que opposition d'une opposition je pense wala en tant que candidat du demander ñiy reporter élection yi mooy xeex ba ñu am un processus électoral transparent ba ñu am un processus électoral inclusif xeex ba Macky Sall ci boppam dindi Sidiki Kaba à la tête du ministère de l'Intérieur ñu am une personnalité neutre pour l'organisation des élections loolu mooy débat bi mais du indil ñu un autre débat sur le report du scrutin tardel nit ñi encore ci ay débat stérile yoo xamante ni jëmewul fenn réew mi jëmewul fenn suñu démocratie. Nañu respecter processus électoral bi waaye nañu respecter la date des élections ñu organiser une élection présidentielle le 25 février 2004 askanu Sénégal ku mu wóolu mu fal ko ñu jàll ci liggéey bi. ci loolu aussi ba léegi li ñu amoon di Sénégal di état de droit ñu bëri nawee ñu ko. État de droit mooy état boo xamante ni dafay sàmmoo ak droit askanam, droit ak yéleefu doomu aadama yi. État boo xamante ni am na doole mais day tënku ci loi, day tënku ci respecter dignité doomu aadama, day tënku ci bu justice àddoo magistrat yi jël ay décision même bu décision bi arrangé wul état bi da ciy tënku. Loolu moom mooy état de droit. État de droit boobu ñu gis ni Sénégal ñu ngi koy ñàkk nañ ko ba pare. ñu am benn état hors la loi mooy état boo xamante ni dara tënku ko, li ko tënk rek mooy bëgg-bëggam, li ko tënk rek mooy jaay doole fu dooleem yem rek. Donc état hors la loi boobu moom la ñu am fii ci Sénégal. État hors la loi li nga xamante ni ci la fondé wu mooy jaay doole, mooy bëgg-bëggam, mooy toroxal doomu aadama yi ngir def moom li nga xamante ni rek moom la bëgg. ci loolu fële ci Ziguinchor ab juge jël une décision de justice ni Ousmane Sonko dindi giñ ko dindi ci liste électorale yi teguwul ci yoon, teguwul ci dëgg. Juge boobu bind le préfet de Ziguinchor ngir ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi. État du Sénégal ni du respecter décision de justice boobu. Mais on est dans quel pays? État du Sénégal à travers les fonctionnaires de la direction générale des élections ñoom ñu refuser le mandataire de Ousmane Sonko une fiche de parrainage boobu ba léegi te justice àdduna ci. Loolu la ñu wax du dëgg du yoon. Encore une fois de plus violation droit Ousmane Sonko la. Et que li ñuy ñaan état du Sénégal mooy mu sàmmoo mu wàccoo ak décision de justice, muy décision boo xamante ni Sénégal lañ ko jële muy décision boo xamante ni CEDEAO lañ ko jële. li ñuy ñaan la direction générale des élections mooy le mandataire de Ousmane Sonko nañ ko jox fiche de parrainage am. Ousmane Sonko dem collecté ji ay parrain ni ñëpp. Les fonctionnaires yi nekk ministère de l'intérieur du ñoom ñoo am dayo, du ñoom ñoo am maqaama wax kuy bokk ak ku dul bokk. bépp sénégalais am na droit ni da ngay bokk. Je pense que ni dayo ak maqaama wax kuy bokk ak ku dul bokk conseil constitutionnel rek moo am légitimité wax ko. kon ñu ñaanaat encore une fois de plus donc la direction générale des élections bu ñu leen dugal ci lu seen yoon nekkul. ñoom du ñu ay politiciens, ay fonctionnaires de l'État lañ. État du Sénégal di leen fay ci boppam ay sénégalais lañ. ñu ngi dugg ci loo xamante ni seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ñu leen di instrumentaliser. kon donc la direction générale des élections État du Sénégal nañ sàmmoo ak li nga xamante ni moom mooy décision de justice. laneen li nga xamante ni bëgg naa ko ci yow mooy lu mat presque 6 mois ngi nii ñu tëj université publique yi au Sénégal. ñu tëj li nga xamante ni mooy université Cheikh Anta Diop. loo xamante ni kenn mënu ko comprendre parce que lu mat 6 mois cours en présentiel mënta am. xale yi dañ daan grève
daw amphi yi mais pour la première fois ñoo xam ñu wax dañu bëgg a jàng dañu bëgg a ñëwaat université yi enseignant yàkkamti woon na vacances mais dem nañ ba doyal ci sëkk nit ñoom dañu bëgg a def seen liggéey dañu bëgg a jàngale dañu bëgg a liggéey état du Sénégal ci lu kenn comprendre les autorités des universitaires aussi di loo xamante ni kenn comprendre ko aussi ba léegi tëj les deux campus muy le campus social muy le campus pédagogique donc ñu yàpp ni donc tëj googu ñu tëj université yi ak yàgg bii mu commencé yàgg lu grave la parce que luy sacrifier suñu doomu réew la luy sacrifier suñu jeunesse la amul fenn dans aucun pays un pays normal nag laay wax un pays normal dans aucun pays ce qui se passe comme ça tu viens nga fermer les universités sans aucune explication boobu ba léegi nit ñi mënuñu reprendre ngay wax waxu travaux nous pensons que ni jot na ñu ubbi université yi xale yi dem jàngi jot na ñu ubbi université yi jàngalekat yi dem jàng su ñuy wax université yi nañ ubbi le campus social aussi parce que xale yi mënuñu dem jàngi nga ne da ngay tëj campus social parce que ñu ci bëri ay néew gi doole lañ ñu ci bëri dëkkuñu Dakar ñu ngi jógee à l'intérieur du pays suñu jógee à l'intérieur du pays seeni waajur néew doole bu ñu ñëwee Dakar nga tëj campus social boobu da nga leen di yokk ay jafe-jafe kon sur ce côté là sur cette question précise ñun ñi ngi rangé wu ci enseignants yi ñu ngi rangé wu ci position bi nga xamante ni moom la xale yi jàng aussi ñun aussi ci la ñu rangé wu di ko soutenir di leen soutenir pour que ñu ubbi université yi xale yi dem jàng université waruñu koo lié dara ak calendrier électoral ak processus électoral ñii defi élection nañ dem defi élection ñii jàngi dem jàngi ñiy rasi dem rasi dem salaam